jërë ngeen jëf mbokk yi nuy teewlu dal leen ak jàmm ci xibaar yi ñu leen di baaxee muy bàyyeekoo ci kuréel gi nga xam ne moom moo di junnatun liman nazamaho te sëriñ bi dénk leen lépp loo xam ne moom moo jëm ci taxawu ñi amee jafe-jafe ci mbënn mi fii ci Touba Mbacké. wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haadikin maridi. mbokk yi xibaar yi dañ koy dooree ak taxawaay bi nga xam ne kuréel gi nga xam ne moom moo di junnatun liman nazamaho mu ngi ko amal fii ci Touba Mbacké ba tax na quartier yu bëree bëri yoo xam ne ndox ma fa nekkoon jot nañ koo génne loolee nag di liggéey bu am solo boo xam ne techniciens yi amal nañ ko sur le terrain. am na quartier ba yoo xamante ni muy Guédé muy Soura ñoom ndox mi nga xam ne moo fa nekkoon te sonal leen lépp jëlee nañ ko fa ci liggéey boobu nga xam ne kuréel gi amal nañ ko. am na reportage boo xam ne kenn ci sunu naataangoo yi di Serigne Abdoulaye Faye defal nañu ko ñu teewlu ko. Touba Poulailler ak yenn gox yu aju ci moom quartier bii di Soura ak genn wet ci Guédé ñoom itam génn nañ leen ci ndoxum taw mi nga xam ne nii sonalal na leen lool. li lépp nag mu ngi am ginnaaw taxawaay bu ràññeeku boo xam ne nii équipe technique yi aju ci junnatun liman nazamaho lëkkaloo na ko ak mboolem service yi bàyyeekoo ci nguurug Sénégal tey liggéey ci wàllu woowu. lii la nag ñi di techniciens yi nga xam ne ni guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñoo doon taxaw liggéey bi ñoo koy firndeel. li ñu ko may mooy gannaaw bi ñu àndee ak waa EFAS ñu yor pompe bu mag a mag gannaaw bi kàmb yi jeexee ñu teg tiwo boo xam ne dem na ba kër sëñ Mamorum Cheikh Mamadou Mourtala bi nga xamee ne ki jeex na tam Samb ak ki nga xam ne mooy Alla Ñang ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo doon xool secteurs yi bi ñu demee ba xam ni fi nga xam ne mooy Poulailler ndox mu ëpp na loxo ñu xalaat ni ñoom léegi nañ ñuy relais nañ bàyyi fi pompe EFAS bi léegi ñoom ñu ñuy jox ñu koy jàllale yàlla dogal na loolu moo ñu may résultat bi ñu am gannaaw ci biir liggéey bi waaye nag guddi ak bëccëg parce que dañ doon liggéey guddi di liggéey bëccëg ànd ak waa Daaru Ndiaye ñu ànd ak waa sapeur pompier lañ am loolu kër yi ngeen gis yëpp ci biñ génnee gox yu mag yi ndax dañoo njëkk ñoom wax ni ndox mi day ñëw ci milieu yu mag yi dugg ci biir kër yi léegi même boo génnee kër yi doo am foo ko yóbbu moo tax ñoom ñu préparé woon ni nañ génnee secteur yu mag yi biñ génnee déeg yu mag yi nag ci biir bi ñuy génne nag ci lañ jël ay équipe pompe yoo xam ni ñun dañuy génne ñuy pompe kër yu ndaw yi di génne waale loolu moo tax ñoo am résultat bii ñu am nii. askan wi féete fii ci Soura ci turu seen chef de village ñoom itam ñu ngi yëkkati seen ak cant bu baax a baax jëmale ko liggéey bu sell bi nga xam ne nii ñëw na ci waxtu wi ñu ko ittewoo woon. fii nag bokkoon ci quartier yi nga xam ne dañoo gënoon a loru ñu ci gënta lor tamit bokkoon ci ñi gën a loru ci ndox mi waaye alhamdulilah rabbil alamin fi ñu jamono ñuy wax ak yéen yi wax dëgg yàlla fi moom ndox mi wàññi ko bu baax a baax li desoon daal mooy ci biir kër yi waaye moom it alhamdulilah ñu ngi koy évacuer ba daanaka li ci des bareetul kon loolu lépp taxawaay bi sëñ Mouhamadou Mountakha ñu ngi ko ci ñaanu bu baax a baax di leen sant yéen ci seen taxawaay ndax yéen ñi nekkoon ci terrain bi tamit xam ngeen liggéey bu baax a baax te yéen ci doon jàpp ba yàlla def tey ndox mi ñenn ñi mën a dellu seen i kër loolu bokk na ndimbal loolu bokk na ci kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax daal te xam ne mbir metti woon na waaye nag bu mbooloo bi ñu ko songoonoo daal wax dëgg yàlla sant nañu bu baax a ndax mel ne mbooloo mooy doole te feeñ na ci daal feeñ na ci bu baax a baax. ci kàddoog chef de village bi mu ngi fàttali itam ak a soññe donte liggéey bu am solo bi def nañ ko ren ji ba muccal leen ci ndoxum taw mi li ñuy sàkku daal du lenn lu dul fexe ba wutal leen pexe yoo xam ne nii ndoxum taw bi day daal di tàggoog ñoom ba faw ndox mi moom kenn mënu ko ndax suñ borom moo koy wàccee waaye nag matuwaay yi nga xam ne mënees na koo jël daal gannaaw bu ñu santee di sàkku tamit ci luñ ci mën a gën a dimbali ndax fii bu dul ndox mi tamit dafa am napp la napp bi nag daanaka moo waral fi mu ne nii même bu noor bi ñëwee tamit fi ne bu timis jotee fi ne daanaka boo xoolee koñ yi nga xam ne gox gi diggante kër Sëñ Madloo gi ba fii yëpp foo waqe rek daanaka bu timis jotee da ngay jot ndox loolu nag napp bi moo ko def kon loolu tamit ñu ciy sàkku ñu gën ñu cee dimbale daal ni ñu mën a fexee daal ba ay forage yooyu ñu fi doon wax lu mel ne yoo nga xam ne day xëcc napp bi daal di ko luñ ci mën a dimbalee daal ba nga xam ne napp bi moom danañu mën a évacuer ba mu dem ba ak it wàllu assainissement tamit dañ ko gën a bëgg ci dëkk bi rawatina fii ci Soura. ci fàttali rek lii di ab liggéey bu am solo boo xam ne nii équipe technique yi aju ci junnatun liman nazamaho ànd na ko ak mboolem service yi mu ko seqal diiru weer nag ñu amal ab liggéey ci ay gox yu fasantikoo ba tax na lu bëri ci quartier yi nga xam ne ni ndox mi mu ngi leen doon sonal jamono yi kat delluwaat nañu seeni kër bu biral seeni cant terewul nag benn yoon lu ci mel ni Kër Ñang Ngiraaneen yoonu daaru ak yeneen ya ca aju ba jamono yi kat ñu ngi dund ci ndox mi loolu nag saa su nekk askan wi duñu tay mukk di ko fàttali nguur gi nga xam ne nii seen warteef la ci ñu taxaw ci assainissement bi
ci dëkk bu sell bi di Touba ba jafe-jafe yi nga xam ne ni ñu ngi koy dund ci taw bi mën a jeex ba faw. mu nekkoon yenn ci quartier yi nga xam ne ndox mi jot nañu faa jëlee muy Guédé ak Soura waaye ba léegi liggéey bi ñu koy wéeral ba am na yenn quartier yoo xam ne it génn nañ fa ndox mi jëlee ko fa muy fi nga xam ne moom moo di Touba Mosquée ak Mbal loole nag ni ñu ko waxee sànq rek di liggéey boo xam ne kuréel bii di Junnatun Liman Nazamahu amal nañ ko sur le terrain di liggéey bu am solo lépp rek saa su ne commission bi nga xam ne moo yor wàllum technique ànd kook ñi nga xam ne ñoo ngi sur le terrain équipe yi saa su ne ñuy def liggéey bu am solo ba yooyu le quartier ndox ma fa nekk jëlee nañ ko fa ñu ànd teewlu reportage bi nga xam ne Abdoulaye Faye amal na ko fa. lu ëpp ñetti téeméer ci ay kër yoo xam ne ni ndoxum taw bi nangu woon na leen ci atum ren jii fii ci Touba Mosquée la ñu daal di delloo seeni borom kër gannaaw liggéey bu am solo boo xam ne nii équipe technique yi aju ci Junnatun Liman Nazamahu amal na ko li lépp nag ñu ngi ko daal di am gannaaw taxawaay bu am solo boo xam ne nii ñenn ca askan wa di ay ndaw fasantikoo ci mbootaay gi di association Suqali Suñu Gox daal di taxawu ba liggéey bu am solo bi nag ñu mën koo def ci diir bu gàtt. fii moom ku ne xam na ni place ndox la saa yi bu ñu ndox attaqué ne daan métti lool ci ñun waaye ren nag moom saafara si ñu ci am wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci doog a am ndax taxawaay bi ñu di taxaw ren ndox mi mën naa ne daan na fi nawet noor fi jaaxal ñu lool ca li ko fi jël ndaxte ñoo gën a jege réseau bi waaye ñoo gën a am problème ndox waaye ren ji bi yàlla dogalee ñu jokkoo ak waa Junnatu ñu taxaw ci taxawaay bi ñu di taxaw wax dëgg yàlla benn ndox desatu fi ndax fii nga gis machine bi taxaw fi tey amour lañ ko defoon boo xam ne dañoo xotti mbedd ya ci ginnaaw teg fa ay machine di ko duy fii bu ngoon jotee rek ñu wàcc lépp mu dem loolu sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax lu ëpp ñetti téeméeri kër wax dëgg yàlla bu nekkee ci am ndox machine bi taxaw fi ñu di leen fii jëlee saa yi bu nekk carburant bi nga xam ne moo ciy dem ñu di ko jëlee ci ñoom wax dëgg yàlla yombalul ñu dem beeg dikk bi loolu nag taxawaay boobu ñu ngi koy rafetlu bu baax di gëm ni daal ni kuréel gii Sëñ Muntaxa def moom wax dëgg yàlla gis nañ suñu bopp bu baax a baax ñun waa Touba Mosquée ak diggante ba Mbal. équipe technique yi nga xam ne nii ñoo daal di amaloon liggéey bu am solo bi ànd ko ak askan wi di ndaw ñi ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay ak pas-pas bi nga xam ne nii ndaw yi féete fii ci Touba Mosquée diggante marché Ocass ak Mbal amal nañ ko ba mën a xettali waa koñ bi ci ndoxum taw bi lee. fii nag wax dëgg yàlla fekk nañ fi ay ndaw yoo xam ne ñi borom dogal ay borom pas-pas lañ ñoo xamante ne bii seen moyen bopp yor nañ ko waaye nag bokkut ak Junnatun li nga xam moom la yor ndax Junnatun machine yi ñu yor day ay machines yu mag yoo xamante ne bii yii ay dong ñoo ko fi indi jox ko sëriñ bi addiya yii ay entreprise ñoo indi jox ko sëriñ bi bu ñu ko joxee it wax dëgg yàlla itte ji mooy fexe ba mu ñu liggéey kon fii nii ci benn ci machine saar yi ñu fi indi woon ngir ñëw ànd ak waa gox bi jàppale leen ci liggéey bi moo tax tey ji résultat yi ñoom ñu am ko kon yàlla nag bu baax a baax ndax ñoom seen axam mbaw ñi ay gone lañ yoo xamante ne bii ñu ngi liggéey seen toile ci gox bi te seen diwuñ ci dara. taxawaay yooyu nga xam ne ni nemmeeku nañ ko fii ci Touba Mosquée Soura Poulaye ak yeneen gox yu mel ni moom ci dëkk bu tedd bi di Touba équipe technique yi aju ci Junnatun Liman Nazamahu ñu ngi fësal nag seenug jàppale ak seenug liggéey jëmale ko ci yeneen gox yi nga xam ne ni jamono yi ñuy wax ak yéen ba léegi ñu ngi ci ndoxum taw bi. liggéeyam tey pare na fi waaye bu ñu noppee it dañ koy delloowaat ñu enregistré ko wax ne waa gox sàngam machine ba leen joxoon delloosiwaat nañ ko bu leen gox amaatee yitte ñu yóbbu ko fa rek mu defi liggéey bi. donte nag ndox mi jeexagul à 100% ndax ba léegi nit ñi ngi woy di liggéey di woy di ànd ak population bi ngir fexe ba lépp loo xamante ni bii fu ndox nekk la te mun faa jóg ñu àndandoo takkatoo doon benn jëlee ko fa. mu nekk ab liggéey bu am solo boo xam ne nii diirub weer Junnatun Liman Nazamahu mu ngi koy amal ci ay gox yu fasantikoo ci biir dëkk bu tedd bii di Touba équipe technique yi nag ginnaaw ay jumtukaay yu xereñ yoo xam ne ni yoroon nañ ko ànd ko ak mbooleem service yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci nguur gi doon leen jàppale tax na nag ñu am résultat boo xam ne ni mucc na ayib nii ñu ko nemmeekoo ci technique noonu lañ ko nemmeekoo ci social ci seddale bi nga xam ne nii ñu ngi koy def ba daanaka li ci des tuutee ci des li lépp nag day daal di tàbbi ci taxawaay ak yéene ji nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké am na ko ci askan wi rawatina ñi nga xam ne nii dañoo loru ci mbënn mi loolu nag naalu rëy wi nga xam ne ni naal na ko jëmale ko ci tabax ay bërëb jagleel leen ko da koy daal di firndeel. mu nekkoon yenn ci quartier yi nga xam ne liggéey bu am solo la fa kuréel gi nga xam ne moom moo di Junnatun Liman Nazamahu amal ba jëlee fa ndox mi
waaye nag ba léegi am na ci quartier yoo xam ne ndox mi ba léegi ma nga fa des bokk na ci Ngiraaneen Kër Ñang yoonu Daaru ñoom ba léegi ndoxum taw mi mu ngi leen sonal ci yooyu le quartier moo xam ci kër yi la moo xam ci mbedd yi la foofee nag kuréel gi nga xam ne moom moo di Junnatul Liman Nazamahu dem na fa ba nemmeeku li nga xam ne moom mooy situation bi sur le terrain donte jafe-jafe yi ma ngi fa ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi rafetlu nañ taxawaay bi nga xam ne saa su ne kuréel gi nga xam ne moom moo di Junnatul Liman Nazamahu mu ngi koy amal foofee ndax nee ñu jot nañ ci ndimbal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des Mourides jébbal na leen ko waaye nee nañu li nga xam ne moom moo di ndox mi kuréel gi nga xam ne moom moo di Junnatul Liman Nazamahu dana ci taxaw incha allah saafara ko niñ ko amalee ci yeneen i quartier ñu ànd teewlu yenn ci kàddu yi nga xam ne taataan nañ ko ci quartier yooyu la donte jamono yi am na ay gox yoo xam ne nii ndox ma fa nekkoon set na wecc ba askan wa dellu ca seeni kër am na yeneen gox yoo xam ne ni ba tey ñu ngi dund ay jafe-jafe ñeel mbënd mile lu ci mel ni Kër Ñang Ngiraaneen ak yoonu Daaru mboolem gox-goxaat ya fa aju ba léegi ñu ngi dund ay jafe-jafe jëmale ko ci ndox mi loolu moo tax nag équipe yi aju ci Junnatul Liman Nazamahu ci commission communication amalun tukképp nemmeeku bu am solo ci askan wa kon ñu ànd ak yéen ci reportage bi. tey ñëwoon nañ fi indi fi ay machines yu mag ko machine ba fee lañ ko tegoon waaye mang nañ wàññiku woon na waaye daa jikki-jikki rek rempli waat mel ni kenn moom mosu koo mang dafa rempli waat ci taw bi kër gaa ngi di fees dell ku ñu ci dimbali rek nag ku ñu ci mën a dimbali rek mangaatal ñu ko rek ñu sant yàlla ndox mi daal moom moo xaw a sonal waa koñ bi loolu wax dëgg yàlla waaw suñ ko manqué pare moom day xëy rek duggaat saaru naf laak yooyu rek waaw kuñ ko mën a jàppale daal ngeen jot daal jàppale ñu waa koñ baa sonn na loolu wax dëgg yàlla yónnee woon si ma si wax waaye liñ makkoon yëpp dafa del siyaat yoon Ngiraaneen gi laa dëkk ci Ngiraaneen gi laa dëkk sama place bi de seere na ñu ma dëkkal sama fëgg jaay bi fi nekkoon yëpp dama kaa jël moom dañ ko sëkki li ma place bi yëpp a yàqu ñun nag liñ am suñ jafe-jafe yi moom ndox mi natu bi ñëwoon na ba manque sonn nañ ci loolu nag lu mën def nañ ko manque nañ waaye ndox mi dafa del siwaat waaw dañoo bëgg nag ku ñu jàppale pour ndox mi ñu gën koo génnewaat ci kër yi daal moom mooy suñ jafe-jafe ndox mi dafa del siwaat ci kër yi waaw ci taw bi la jógee wala ci taw bi la jógee waaw bi taw bi ndox mi daggee ñëw wàcc taw tali bi si la dugg suñu kër yëpp yàq suñu bagage yëpp yàq suñu matériel yëpp yàqu waaw ñoo ngi ñaanal nag waaw ñoo ngi ñaanal mu jàppale ñu baax waaw gën ñoo fexe naan nu fexe ba ndox mi doot fi ñëwati ndimbalum ceeb bi lépp ndimbal mi moom ñëw na ndimbal mi sëñ Mountakha joxe moom jot nañ ko ñoon ci ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér Ami Dieng maa ngi dëkk yoon Daaru ñun nag suñu problème ndox la wax dëgg ndox mi mankoon nañ ko ba mbedd yi wàññeeku waaye xam nga mbedd yi bu dee wàññeeku na ci biir kër yi am ndox mi ci biir kër yi dañuy génnaat ci mbedd yi léegi nag ndox mi dafa rempli waat biir kër yi dañoo feesaat mbedd yi dafa feesaat man sama place bi mu tawee ba léegi teguma fa sama tànk ndax awma fu ma jaar barki démb laa ñëw di ko defal li ma bagage yi ma fi bàyyi woon muy ceeb ak lu mu ma di doon xanaa diwlin gi moo yàquut waaye muy ceeb même frigo bi ma fi bàyyi woon ci biir dafa yàqu suñ kër gee nga xam ne foofu laa dëkk deele naa fa sama ñeenti bëy sama man laa yàqu na fi mu si basan lay tëdd ndax awma man laa bu ma tëdd ñun daal ñu ngi ci ay jafe-jafe di ñaan ko ñu dimbale sa yàlla tax wax dëgg yàlla kuréel gi bi mu taxee ba léegi ñu ngi chaque jour ni muy def di dem ak a ñëw di dugg ko génn ndox nag dari loo xam ne nii pour jëlee ko fi daar da dul yomb waaye chaque jour rek ñi ngi fi indi ay nit ñuy def ay réaction di xool ni ñu jàppale yéen nag bi ngeen fi ñëwee tey lii yaakaar naa yéen a ko gisal seen bopp muy mbir moo xam ne nii mbir mu doy waar lool ndox mi dem la deful dafa demul ndax dafa amul fu mu dem ñëw nañ fi pour di xool ay solution mais ndox mi solution bi mooy maanaam ngacc ko mu dem mbaa wutal ko ay rigole loolu nag ñu ngi koy demande di leen ko yëgal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a fi jot a ñëw wax dëgg ñi ngi leen di sant bu baax ndax coono yi ñuy dund metti na lool ndax fii may waxee yow nii 40 kër jàpp naa ne yoo xam ne nii fii may waxee nii nekkul si kenn ku nekk nekkul sa kër. ndimbal li ñëw na wax dëgg ñi fi yabalit ñu taxawaay bu rafet ndax ñu bare fii mënuñoo taxaw ne jotuñ ñëpp jot nañ ceeb jot nañ diw jot nañ xaalis te loolu nag ay sant la. di ci sant Serigne Mountakha bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. waaw yéen waa kuréel Junnatul ñu ngi leen di sant bu baax a baax te am yaakaar ci yéen ngeen jàpp leen ci lii ndax lii rek léegi mooy suñu soxla. ndimbal yegg si na ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mountakha joxe yegg si na ci taalibe yi bu baax a baax lu war a yegg si na léegi daal li nga xam ne mooy suñu soxla mooy ndox mi ne ci néeg yi ak bagage yeeg lal yi te mënuñoo dugg ci néeg yi bu yàggee yàq néeg yi loolu la ñuy sàkkuwaat ci sëñ bi mu dollu ñuy dimbal. ni ngeen ko gisee nag
ñetti gox yi nag bokk ci yenn yi nga xam ne ni at mu jot ndoxum taw mi da leen di sonal lool te ñu nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba Ngiraneen yoonu Daaru Rahman ak Kër Ñang ni ngeen ko déggee askan wi li ëpp ci ñoom donte jot nañu ci ndimbal yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci commission sociale bu Junnatul Liman Nazamahu li leen gën a yitteel nag mooy ku leen tàggale ak ndox mi nga xam ne nii at mu jot nii la leen sonalee donte atum ren mii nag da cee rawati ni ngeen ko déggee itam ñu ngi jaajëfal itam bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ne équipe technique yi aju ci Junnatul ñëw na fi def fa liggéey bu am solo waaye terewut benn yoon ndox ma desandi fa loolu tax na nag ci seeni kàddu ñu ngi sàkkuwaat ndimmal ngir nag ñu andil leen solution définitive maanaam saafara soo xam ne ni day sax dàkk ba bu nawet jotatee ñu mën a dund ci ak dal ba ndox mi dootu leen sonal. bokk na mbokk yi ci xibaar yi ci taxawaay bi nga xamante ni bu weesoo ndox mi nga xam ne jël nañ ko ci quartier yi mooy dund gi nga xam ne ñu ngi koy séddale ñii nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci mbënn mi te loolee bàyyeekoo ci kuréel gi nga xam ne moom moo di Junnatul Liman Nazamahu bëri na nag ñoo xam ne jot ci ndimbal googu ba sant nañ bu baax a baax gërëm Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal ko mu gën fee yàgg te gën a wér loolu nag nga xam ne moom moo jëm ci wàllum séddale gi nekk na liggéey boo xam ne nos nañ ko nosin wu jaar yoon ba képp koo xam ne bind nañ la ci recensement yi jot nga li nga xam ne moom moo di sa ndimbal am na reportage wala ay kàddu yoo xam ne taataan nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo yor magasin yooyu ak jëru ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di superviseurs yi ñu ànd teewlu seen i kàddu. di santaat Cheikh Mountakha Mbacké mi ñëw dugal ci liggéey bi. fii nag di bureau numéro 5 nekk ci konu si sëñ Cheikh Saliou ñu tàmbali woon nag liggéey bi fii le 30 ci weer wi boobaak léegi nag ñi ngi ëmb quartier yu bëree bëri ndax li aju ci Bokhatul Moubaraka di fanweeri quartier yi juróom-benn Touba Ndiarème juróom-benn quartier Madiana yi Jannatu Sam ba Sonatel ak li ko wër lépp aju ci ñun mel na ni kon. daanaka gannaaw gi dafa gën a yaatu sax na séddale nañ fi boo ko doon xayma ci koppar yegg nañ tey ci 100 millions 30 mille francs ndax daanaka doon na ay 1480 et quelques noonu ci ay kit bu ñu ko xaymaa li ci des dana toll ci lu mat juróomi téeméeri kit 500 kit yu ñu war a séddalewaat waaw ci bisu tey daal foofu lañ tolloo ko. waaw coppiku gi mooy gannaaw bu ñu séddalee ci ceeb daan nañ joxe ñaari saaku. ñaari bidon diw ak juróom-ñaari junni ak 25000 juróomi junni waaye bi mu demee ba mu mel ni xam naa ceeb bi approvisionnement bi dafa xawoon manqué diw gi itam xawoon a manqué ñu far soppi lépp daf koy koppar nga xam ne dañuy jël juróom-ñaari junni yi mu féete ci ñaari saaku ceeb yi ñaari junni yi féete ci dëwlin bi juróomi junni yi di ko mottali mu toll ci kit bu nekk kon day daal di doon valeur fukki junni ak ñeent waaw foofu loolu la ñuy joxe fi mel ni kon bu la déggee 70000 la transaction boobu seen diggante ak ñi nga xam ne ñoo yore finance ci Junatun naka lay demee chaque jour. waaw chaque jour dañuy def expression de besoin commission sociale mooy wëlbatiku yebal ndaw mu indil ñu li nga xam moom la ñuy xëyee tey ji xëyee naa 100 kit téeméeri kit mu toll ci 7 millions démb moom laa xëy woon bërki démb demoon naa ci 10 millions 500 mille waaw buñ ko indee. par rapport ak bons yi ñu jot yéen jotoon bërki démb ndax itam dafa yaatu yéen jotoon bërki démb la ñu évacuer bu nuppee bu desee ñu wéyal yi jotoon démb bu ci yemee itam ñu wàcc dem def rapport bi bu subaa ñu alimenté waat kees bi. kon bu bët bu set ñaata ci ay kit ngeen di distribuer fii. lu mu néew danaa distribuer 100 kit téeméeri kit waaw léeg-léeg mu weesu ko ndax bi ma defee 10 millions 500 ëppoon na ko. waaye 7 millions yi bis bu nekk téeméeri kit lay doon téeméeri kit yoo xam ne seeni borom ku ne jot na 70000 muy 7 millions. ndax mën ngaa def benn xayma rek ci bi nga tàmbaleeg léegi ñaata famille nga distribué wala itam fii ñaata la dese est-ce que loolu it mënees na ko xam. waaw mooy li ma wax ci njëlbeen mel na ni li ma fi séddalee boo ko xoolee yegg na ci 100 millions 30 mille francs ci démb boo xoolee li ma dese ci 500 familles lay toll. dana doonaat koppar yu takku waaye liñ fi joxe daal boo ko xaymoon ci ay koppar 100 millions 30 mille francs la ci bisu démb waaw. liggéey bi nag bi ñu ko commencé le 2 ba léegi mënoon wax ni ñi ngi commencé di joxe ci commencement bi nag ñu doon joxe ñaari saaku ceeb ak fukki litre diwlin ak juróomi junni waaye bi ñu doxee ba yàgg ñu gis ni ceeb bi ak diwlin gi mi ngi indi tardement nit ñi mi ngi gën a bari maa ngi mi ngi gën a xat
léegi nag ci leen mujj jël lépp di ko joxe xaalis mu toll ci fukki junni ak ñeent kenn ku ne ñu di la jox loolu. liggéey bi nag wax dëgg yàlla dëgg la mbooloo mi bari na lool waaye nag liggéey bi mi ngi dox ndax li tax mi ngi dox mooy heure bu ñu xëyee lu mu néew dinañ jox téeméeri borom kër léeg-léeg ñu dem ba jox téeméeri juróom fukk am na ci suur yoo xam ne sax ñaar téeméeri borom kër la ñuy jox waaye nag boo fekk nga fi mbooloo mi ni baree loolu du mën a feeñ waaye wax dëgg yàlla ñu ngi dox baax a baax ndax lu mu néew fi nekk nii jox nañ junni ak juróom fukki kër yu topp bi ñu tàmbaleeg léegi ci magasin bi. mbokk yi nuy teewlu lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee mu bàyyeekoo fii ci Touba Mbacké ci kuréel gi nga xam ne moom moo di Junatun Liman Nazamaho sëriñ bi dénk leen lépp loo xam ne moom moo jëm ci taxawu ñi nga xam ne dañoo amee woon jafe-jafe ci mbënd mi fii ci dëkk bu sell bi. ñu leen di wax ne mën ngeen a wéy di yónnee seen barkeelu ci liggéey bi ndax mi ngi wéy ba léegi ndax bëri na ci quartier yoo xam ne ba léegi ndox maa ngi fa te am na yeneen liggéey yoo xam ne sëriñ bi naal na ko incha allahu rabbi fas koo yéene jagleel ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi fii ci Touba Mbacké santaat leen gërëm leen ci teewlu gi di leen daje incha allah ci yeneen i xibaar jërë ngeen jëf wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan an haadikin marid